solidarité bi dafa dess deto way yenn ministre kagne yi nga xamné ba président Macky Sall joxogné ben bokk yaakar joxogn né Ahmadou Ba la ñu jital yenn ministre kagne yi ngandal lex nan je soutiens pas ana ngeen tay di ngeen dawali sarret de garde corps mom bu ngeen ko amé rek sen biir neegi la sen jabar garde len rewu len xamadi wu len sax lu teug tass ñun de ñu ngi ni man nañu téé douté jaay ci mbedd bi man nañu téé ndamaras yenu jaay ci mbedd bi waye ñi doon ngandal lex manatu len dem ci ben cérémonie di ngandal lex ci soli costume du sénégal gi dé waaw du sénégal gi dé motax waccé sa bop dafa bax dina am ministre yo xamanteni barki rasulillah dina nu meuna dem ak boy sax di petit camp di fo amna ministre yo xamanteni dina nu dem ci soirée di dajje ak boy di fo mais amna ministre yo xamne dinañ na xolal koñ bi ndax boy togu ci buntu koñ bi ndax bewon ay ministre de compte ci banlieue jeki jeki bew toxu dem dekk ji fenen geccé banlieue ba sen dekkendo bu dewon ci banlieue bi sax du ñew jaalé melni yeen da ngeen deg ay satu yonent bi ngeen lu teug tass bew ñak wacce sen bop fuy xamadi surtout nak xamadi ak fuy yagoon na len ko wax ku retan sax ñu def la tout pour jëm la tej ane mu tay gaay dinañu ré dinañu xaqataay dinañu ndaw rabbin dinañu def lepp te mu len ci gat bew baxul fuy baxul arrogant baxul nit da ngay modeste nit da ngay modeste ni nga melone primaire merco université melal nonu bo nekke ministre melal nonu bo nekke directeur mais nek directeur rek commencer sol costume rek wu 30 garde corps nek directeur rek fouy toxu koñ bi bo fi ñewate goudi la 1h du matin 1 minute nga delu sarap lolu way sarap lolu bew ngeen fuy ngeen xamadi ngeen xam ngeen ma nak xaruma ba tay bi di dog wax li de c'est pas sama premier live ma dal sen kaw lolu yag na ay ati ci ginaaw non la ma yalla bindé man bëgguma ku bew bëgguma ku fuy bëgguma ministre wala directeur bu xamadi parce que fi ñeppay dé dam fa yalla suñu borom mais nak après ngeen di comprendre bu ngeen xamone tay ji lu ci opposition hé sam gaay ñu ngi jël réew mi tay 5 ans lañ nara tok 5 ans man dé waxon na len ko yalla bu Ousmane Sonko jaay performance affaire bi sax def ko hôtel té sama gaay né won na len Sonko bu falo dé permanence wala ñëk def hôtel permanence be ñu tabax def koy chambre hôtel bu rafeté ngi nonu way da ngeen di fontu rek ngeen am ngandi permanence am lu yandi lu bax ci gox bi o lay ngeen soudew bokku nday bokku bay ngeen di añanante sen biir di lekkante sen biir di jeewante sen biir di liggeente sen biir di duulante sen biir di dompatante sen biir way yena bon fi president Macky Sall rek liggey ndessane borom terre yek borom perte yi borom teli rafeti borom estati tarka la kenn du mom yena bon yena pañ sen bop di soxor bay soxore sa bop di soxor bay soxore sa bop tok ci bankas bi djel sia meto bi di ko tag president nena len Ahmadou Ba ñu dem def xawma lan ne vive Ahmadou Ba kagne ne nono di créer ay makidano ve nak makidano keur ak makidano cerveau makidano poitrine nak non mais so we guy dey from direct tar ke dosu la yene pon ay makidano poitrine eh way sam eh hein yene yakal sen bop maki president bamu toge candidat yi bari wonnu mune Ahmadou Ba xamna lutax mu tanon Ahmadou Ba jangna amna yar bi il est discipliné il est am diné il est xam luy nguur yenn kagne yi
Neno Ahmadou Ba arrangé wuñu parce que c'est un nouveau, c'est un nouveau. Waaw, c'est un nouveau. Légui boy bi nak mo len nara jité nak. Mu nara don défaite ci yeen. Fi ak boy bi 5 ans bi di jeex, yeen ñep di ngeen sax hipé jaaw. Fi ñu jëm 2029. Ay boy lañu soxla ci ay nguur, soxlatu ñu benn borom bédjaw. Di ngeen abalé yeen ñep. Fi ñu jëm at aduna yi ñu jëm ni. Sama classe gi sax dañuy dem retraite. Sama gay moduma sax live quoi parce que xamna ni instant fi ken xamul li lan la sama classe gi man Kaliphone rek soxla tuñ ma ci nguru 2029 damay dem retraite waxuma la yenn paye mo don gis ñu dem sax bay tey bant politique xalé nguru xalé fi ñu jëm la quoi fi ñu jëm ku amul rigueur bi do dem ko amul tey sama gay tey aduna ay yalla tey yalla yalla man de li hein sunu parti bi nga xamne paye fa bari won paye xejalu ñu ben place ben boy ay paye yu buxante ak ay boy paye yu ñam nguur depuis senghor ñam nguur depuis djouf ñam nguur depuis wad pa yoyu ño top Macky Sall té nak bangi xaar ba ben pa né lay dem ci jom hay bobu la dom di no yeen boy duñ len may lolou sax wut len seni yat wut len seni ay yat ak seni ay seni ay jam daño ñak jom dé fi ngeen di gis ni billahi pa ye ñi dem ci jom hay dañuy dem wut len frontière barré len ko ñu jomaay ak ko ñu palé bék ko ñu assemblé bu benn pa taxawalu fofu xam ngeen pa yi may wax nak pa yi may wax xam ngeen len dé nguur bu ñoo bëgg nañ ci dem lolu c'est fini nguuru pa mom jeexna ci 2024 bi la yam rawati na yeen ñi nguuru senghor nguuru djouf lolu mom c'est fini duñu doyal ñom dal pour ñom sen dérèt nguur la à vie fum ne ni boyu khassawi la gay di jël boyu tilimi boyu eunni la gay di recruter assemblée boyu khassaw ngeen fa nara gisee boy amay cicatrice bal bi takna yeena ko bëgg kay boy dootu ñëw ay assemblée soleil costume ay faaru mbam la ñuy sol waaw ay baylaat ak yoy ay njaxas affaire de tubab yoy ngeen don ñod jeexna c'est fini boyu xassaw lañuy recruter di neena lañ ci direction yi xol len rek xol len boy passé fi ndax gis ngeen ci rek ben boy bo xamné genre cadre la amul boy bo ci gis mu ngi eun xam ngeen lima len di wax c'est très sérieux yes wa passé ñu ngi may sétane genre djiji bi sank ben live dañ dajé manako dafa ni sa lox yépp nga ndoxu city djiji ben ak france 30 ans france loxé ba légui ñu ngi ndoxu city ñoñu ño nara ñok nek di assemblée nationale ñom akhnaton zaru mola morgan ñu xuxaan yoy nar ngeen ami di problème bu reuy yeen ko tek sen bop don len ben jubo len ngeen di ngawti am ministre de la république yo xamne dañ xaar ba 4 jours reste campagne bi pour mu jeex ñu ñew naan au soutien Amadou Ba quelle hypocrisie yeen bon haram xaar ba campagne bi reste 3 jours naan on est on soutient Amadou Ba soutien ba sax tel ba la won ba président Macky Sall ne Ahmadou Ba la tan ngeen tak yeen ñep sen ndig ne comme kilifa bi joxe na ndigal ñun mom lañ doon top waye nak bala may ñew fofu dara gënu ma neex luddul nak ma am boy jaaw sama copain borom zero yu bari non li dafa neexon de ma am boy jaaw da doon poser bopam ak ñom ak Ali Nguy Ndiaye sa bedno bi du gen dara mam boy jaw 0,0,0 dama mu jiros gaay dañu chop sen monin dem toge fenen waw wa luma ci jaxal tamit dole bu khalifa sall bi amone wagne ko na de khalifa sall borom dakaru ah si ancien lañ bok si ancien lañu bok neena len fi ñu jëm soxlatunu ben ancien la gaay soxlatul billahi Evis, ancien le nous soxlatul. Hein? Ancien. Khalifa Sall borom Dakar, borom man de yakarona ni tendance bi mom. Khalifa Sall dina nek, ay way fofu ngeen faté sama dom nay Idrissa Seck.
Idrissa Seck borom ties neena len deret bu bes bi lay gay soxla ñomit ay ancien gloire la non wante deug nu wante deug waxtan wax deug ci la nak waxtan wax deug ci la Idrissa Seck ku la ne won di nga am dara ci présidentiel bi mu non gani do am dara alal bobu yep ngeen yak ci tisset ci vax ci casquette ci pancarte ci sen caution fele ci conseil constitutionnel dimbali won na ay jooni sénégalais bu ne 100,000 rek ne ko boy départal wutal lo def mais du ngeen ko def tisset ngeen gëna valoriser que nit vax ngeen gëna valoriser que nit pancarte ngeen gëna valoriser que nit sonorisation ngeen gëna valoriser que nit louer ay affiche dem ba Chine defari ay bracelet ay yu kenn xamut ngeen gëna bëgg ke defar nit alal gi ngeen yak yépp yenn soi-disant candidat yi ñaata million ngeen yak tay ji ci gox goxani bu ngeen dugon ci ben gox rek jeune bu ne ngeen jox ben 50,000 boy commencé di jaay silib ak ay beñé ki bonbon mais du ngeen ko def yena bon xamone ngeen ni yalla dina len toroxal becc ku ndar kam billahi wallahi wa ta'ala becc ku ndar kam yalla dina len ko toroxal da ngeen bon yalla joxu len alal gi pour ngeen di koy je sais pas da fa ne bo amé jappalal ñi nga tané solidarité Sénégal gi bu nu solidairon politiciens yenn ci politiciens lu nu den ci alal buñ ko dimbali won nit ñi billahi amul kenn kuy tok du ndek kenn tok di agn kenn tok di reer ñeppay ndek ñeppay agn ñeppay reer yor alal gudul jeex di tabax immeuble lek di dem di louer kenn xamul li lal bon ngeen soxor ngeen añaan ngeen audit dana am nak de anduma ko passef djemuma andak ñom anduma ko passef djemuma andak wa passef ma ak ñom nañu def ni rek nañ nek ci jamm ma nek ci jamm mais dam leen di ñaan ngeen auditer wa kay auditer leen ñi yoron ay impôts et domaines soufia na ñew de budé ba ngeen sen sénégal gi émerger budé bañ ngeen boy bañ leena méré auditer c'est trop facile ben ministre tok 5 ans ci ministériel après mu paré rek ñibi dem yonam dedet te vérifier wuñu auto ya ministériel ya budget ya parce que da ngay tok assemblée nationale on a voté sangam de milliards pour ministre de santé ou de famille mais famille ñu gëna sonu ministre famille femme tant de milliards pour des femmes où sont les milliards ainsi de suite faaw ñu léralu ñu quoi wala politique jeex ci sénégal ñu xol nañ def